bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin bokki jullit yi bokki Sénégal asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ci ndigalal sunu wayjur sunu kilifa sunu sëriñ xalif général de Tidiane sëriñ Babacar Mouhamadul Mansour ak rakkam yu tedd ya Seydil Hadji Malick Sy Maodo ibnu Cheikh Hadji Abdou ak sëriñ Babacar Abdoul Aziz ak sëriñ Mouhamadul Mansour Dabbaax ak seeni rak ak njabootu maam Cheikh Hadji Malick yëpp ñu jëlee ko nag ci suñu ndigalal kilifa sunu mag sunu sëriñ suñu baay suñu taaw baay suñu xalifa baay di sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Mansour ñu dellu siwaat ci bés boo xam ni bésu borom daara ji la ñu di ko tudde ziyaaru muntaddibiin li taalimi ulumi diin ñu gën koo miin ziyaaru daara ji ñu daan ko def ci jamonoy Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour ba tey jii bés bi dellu si ñu di ci woo jullit yëpp di ci woo sénégalais yëpp muy le 7 décembre incha allahu ci ndigalal xalifa bi ak ay rakkam ak ndigalal Serigne Cheikh ku dégg borom daara ji nag Sénégal kenn dootu ko laajte mooy borom jaajju ba ki doon maamam ci ñetti yooyu mooy jàng julli bay maanaam liggéey xam-xam ku koy wax ba agsi ci borom daara ji bañ ko tuddee borom daara ji la jeex ku mënoon ci social ku mënoon ci bésu jàmbur kooku nag bésam moo dellu si le 7 décembre mu tombeek téeméereelu atam nga xam ni 1925 la gane woon àdduna ba 2025 bés boobu nag ñu di ko ci ñaanal di ci woo jullit yëpp di ci woo Sénégal yëpp parce que Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour ñëpp la amoon Sénégal yëpp la amoon moo xam ngay jullit wala doo jullit ak foo mën a bokk rek Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour jàppe woon na la njaboot et ñi ngi ci woo nag ñëpp di ci woo rek suñu sëriñ suñu kilifa Thierno Bachir ak njabootam gu tedd gi ci Dakar di Thierno Madani ak ay rakkam ak këru diine yëpp nag xalif généraux yi ci dëkk bi yëpp yi ci réew mi fàttewuñu Touba Kaolack Njaasaan Canaba tabaarakallahu ak fépp foo xam ni rek kilifa diine ma nga fa te bu ñu limee mën nañoo fàtte wala ñu bàyyi duñu juum loolu rek a tax ñu ci woo ñëpp nag di ci woo itam syndicat yi di ci woo parti politique yi di ci woo képp kuy noyyee ci biir réew mi rawatina nag borom réew mi tabaarakallahu le président de la république ak premier ministre am ak président assemblée ñoom ñëpp ak seen gouvernement ñi ngi leen ci woo di ci woo tabaarakallahu képp koo xam ni yaa ngi fanaan ci réew mi le 7 décembre rendez-vous bangoog bés bangoog yéen ñi ngi ñëw xam ngeen fa ngeen daan daje ñi nga xam ni ñoo ko xamul ñoom dañ leen di wax ni heure ba incha allahu taala doon tele ñi ñu ko teg ci seen loxo muy comité bi di président imam Mouhamadou Moustapha Sarr ak ñi mu ko seqal ñëpp di waa daaira bi ñi ngi wax ni bëgg nañu incha allahu 8 heures du matin na fa fekk doomu aadama yëpp ndax kaamil yañ fay wàcce ak ñaan ya ñëpp mën ko fekke ñu mën a teel a def li ñuy def mën a teel a yeewi nit ñi ndax bëgg nañu nit ñi delloog waxtu woo xam ni du guddi ci ñoom loolu moo tax ñi ngi woo ñëpp bëgg nañu daal 8 heures du matin incha allahu taala ku ko yàlla mën loo nga fexe ba mu fekk la fa ci jàmm wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.